ñii baal waali waali rek la ñuy baal. ñii baal tarba la ñu bëgg. man dugg naa ci boutique foot le cœur gis t-shirt bu ñu def arc-en-ciel mu neex ma lool sama xol ma jënd ko. parce que tey ñu bëri xam nañ couleur bi grâce à eux. parfaitement. gis nga ñi di nga bëgg benn affaire waaye nga toog nga am gëm-gëm. mais mosuma bokk ci ñi sàcc oto. waaye ma laaj benn affaire. waaw ma la benn question. waaw ma xaar kër bi dafa day sens. kan si kër bi day sens moom. Macky ngeen wax waaye per yu. waaw day sens léeg-léeg. du ma ne ok man je suis un neveu de tonton Bouba. ok lii dama ko tuddee. alors que tonton Bouba mi ngi xaar nga ñëw ci moom. yow nga yóbbante tonton Bouba. yóbbante àggul tonton Bouba tam taxaw di xaar nga ñëw ci moom. waaw day mel ni da nga ko manqué de gis. non kaay ma yow xanaa fàtte ma fàtte tamit nag. non ñëw ko grand. waaye yow boo ko ñëw ko mu xam ni. xoolal boy xam ni kay waa ñëw ko na ko de. ñëw ko xoolal wuyu ma. père. yaay cool. maa ko des. ah kon de defal nga Sénégal loo xamante ni. defal nga Faramare ñu loo xamante ni. dañu pare. émission bi du àgg. émission bi du àgg. ndeysaan du àgg.